Assalamualaikum warahmatullah. Waa Sénégal ma jox leen li ngeen moom ci man di waxtaan benn problème ci wàllu société mooy xale nan lañu koy yare gannaaw bi nga xamante ne li jiitu mooy ñu dellu ñu ñëpp ci ragal yàlla. Kon damay wax ne xale boo ko bëggee yar da ngay xam ne yow miy wayjur bi ko jur yàlla tàggat na ci yow ba pare xol boo xam ne xolu yërmande la, muy yow baay ji muy yow yaay ji ba pare ba tax na lu bari lu la war ci moom danga koy àttal la def mu doon àttal la def li muy tekki mooy tey bu doon doomu jàmbur la mën nga ko def ci baaxu yàlla, waaye bi gën a naturel mooy maanaam bi nga xam ne dañ la ci tàggat nga gën ko jekku mooy ki nga xam ne sa doom la. Loolu yàllaa ko def ci yow. Lii tax may sonn foofu mooy dama bëgg a xam le ne yar xale du jaamu ay bëgg-bëggam wala jaamu say bëgg-bëgg, ndax ñaar yooyu yëpp bokkul ak yar. Jaamu say bëgg-bëgg mooy bëgg bi nga bëgg sa doom tax ba lu ko neex rek neex na la. Jaamu sa doom mooy lu ko neex rek neex na la, ñaar yi benn la. Waaw, foofu li ma bëgg a wax mooy ne jaamu lu dul yàlla am na ci melokaan bu ne. Waaw, ci façon melokaan bu ne. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xam la ne kii di alal lay jaamu ndax du sant yàlla lu dul su ko yàlla may alal, waaye say yu ko yàlla nattoo rek nga gis ko muy ma ne ko di jàmmat. Yàlla nañ ci yàlla musal. Alquran wax ne ndax yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax gisoo ki nga xam ne bànneexam rek lay jaamu. Waaw, bànneexam rek lay jaamu, maanaam ay bëgg-bëggam moo koy xañ def santaane borom bi subhaanahu wa taala ci lépp lu bëgg-bëggam ñëw rek. Maanaam ambulance tey maanaam bëgg-bëggam tey lépp loo xam ne bëgg-bëggam dafa taxaw comme ambulance bu santaane yàlla ñëwee du fa feeñ. Bu dee ma ne ko bëgg doom la, ay dëkkandoom santaane yàlla du ci feeñ, àqu dëkkandoo du ci feeñ. Ndax àqu dëkkandoo ci say doom mooy nga nangu ñu bàyyoo ko yaayoo ko am ci moom sañ-sañ. Waaw, mais bu fekkee ne da nga jàpp ne yow rek yaa ci war a am sañ-sañ ba tax say morom ci bàyyu sax xale bi wala yaayu xale bi di naqarlu ci lenn loo xam ne ñoom am nañ ci wàll, su boobaa li koy waral mooy yow da ngay jaamu sa bànneex yow mii di way jur ba. Te loolu bari na, da ngay gis koo xam ne ma ne ko soxnam lay jaamu ndax am na ci moom doyadi doyadi boo xam ne lu soxnam bëgg rek ma ne ko bëggul soxna si di ko mere. Waaw, kon ñu ngi ci ba tey jaamu yàlla ci ragal yàlla, waaye di wax ci buntu yar. Yar nag suñ la ko waxee mooy ne xale bi dañ la koo dénk pour que nga yar ko, tekkiwul ne cofeel bi la yàlla nattoo pour nga mun koo yor la, pour nga mun koo yor. Ndax bu ngeen seetloo borom subhaanahu wa taala ci li ma seetlu mooy lépp loo xam ne daf laa bootal rek. Bootal mooy lépp loo xam ne am na lu mu teg ci loosam pour loolu sàmm ko. Misaal comme ni nga xamante ne doom yàlla da ko bootal ci way juram muy baay ak yaay pour ñu koy sàmm. Yàlla day woyofal ma ne ko can bi def ci seeni xol ab cofel. Waaw, ma ne ko mel ni ñoo ko moom fekk moomu ñu ko de. waaw, ndax ma ne ko ndox ba nga xam ne moom lañu juree seen doom sax moomu ñu ndox boobu. Waaw, lépp yàllaa ko sàq jaarale ko ci ñoom. naka noonu tamit ba tey fii li may wax mooy
li ma seetlu mooy lépp lu yàlla bootal rek da koy woyofal ba tax na gis nga jigéen su demee ba borom këram di ko bañ daf may jaaxal ndax góor mi ñu bootlu pour mu boot jigéen góor day am yermande ci moom ak cofeel ak mbëggeel kon ku jigéen ki saa yu rafetee jikko rek loolu lañuy tuddee nag dëgg-dëgg liggéey di jeex naan moo ko pooj mooy lii mooy laa déedéet moo ko pooj mooy rafetal jikko rek te rafet jikko mooy nga ragal yàlla yow ku jigéen ki te ragal yàlla nag mooy jur jikko ju rafet waaw ndax boo rafetee jikko rek sa jëkkër dina la naw incha allah ndax bokk na ci rafet jikko mooy lépp lu lislaam digle en tant que jigéen waxuma li sa baay yi digle de nga toppeeku sa jëkkër wala li sa yaay wala li askan bi digle déedéet mais lépp lu yàlla digle rek pour nga toppeeku sa jëkkër nga toppeeku sa jëkkër loolu mooy jikko ju rafet waaye ba léegi maa ngi ci xale yi dama bëgg ne xale yi buñ leen dul yar dañuy dem ba nga xam ne askan bi day daal di yàqu ndax ñoom ñooy jël après parents yi dañuy màgget di dem xale yi tamit daal di jël suñu yarawul di ko yu bon yépp yu nekk ci ñoom noonu la askan bi di doxee bu leen fàtte ne dama ne sama débat yépp la nga xam ne moom laa koy ubbee donte duma koy wax mooy ne ragal yàlla moom moo tiim lépp mooy defar lépp konte xale yi pour que ñu mun leen a yar il faut ñu ragal yàlla xam ne moomuñu leen sa doom mën nga ko jur waaye mënoo koo melal ni nga bëgg mu mel bu ci yàlla àndul te it bu dee lu baax nga ko bëggal danga koy yar bu dee lu bon la moom boo dee yàlla dina la duma te it li la war ci moom ci mbaax soo ko deful itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi jàngale ne même boo doon góorgóorlu sax ci baax pour war a dugg aljana njaboot biñ la dénk ma nekk ko seen responsabilité ci yow la nekk ba tax na loolu dañ koy boole ci say mbir dafa mel ni tey kii baax ci biti te baaxul ci ay yaayam wala baaxul ci ma ne ko ci baayam baax boobu suñ borom du ko nangu kon yow mi nga xam ne xale danga ko bëgg a yar su ma dee tëj kàddu gi rek pour gàttal ko mooy xamal ne yar lañ la wax yar waxuñu nga dundal ko yar ndax lay tax nga di ko dundal ma ne ko loolu yàllaa ko def ci yow luy tax nga di ko yërëm itam yàllaa ko def ci yow waaye yar ak di ko dundal ak di ko yërëm bokkul yar dafa ñëw pour di mottali day mottali dafiy fekk yooyu ñaar yooyu yëpp ba pare nag di mottali yar moo lay gàggante ne la bu topp si yar man de ba jaamu bànneexu ci xale bu tollee ci commencé di xàmmee as tuuti léeg-léeg boo seetloo day commencé di yëg boppam boobu nag soo ko bëggee dimbale mooy doo am ñaari jikko bu teyee lii mu neex la bu subaa loolu bañ laa neex loolu da koy jaxase da ngay mel benn melokaan rek waxuñu nga soxor ci moom mais da ngay mel benn melokaan maanaam li nga war a bañ dee koy bañ tout le temps waaw ba mu xam ne fii moom ka foofa ci noonu la lay respecté waaye tamit loolu lay tax moom mu xam rôle am ci askan wi te xale it soo ko dee yar te yàlla rek tax ma ne ko doo ko yërëm ci lépp loo xam ne mën na ko ndax yow yaa ngi koy defal lu mu mënalul boppam kon lépp lu mu mën même bu dee jox la ndox sax nga naan sax moom mën na ko su boobaa dee ko koy sant waaw dee ko koy sant te bu nangu mukk ma ne ko muy moom sa xol kenn dong moo ko war a moom mooy ki nga xam ne moo la bind ko doonte yaa ko ëmb moomoo ko
su ko yàlla naroon a bon loo mënoo ci dara te it ma ne ko dara dañ la ko dénk rek comme yow it nañ la dénkaane woon waaw cofeel yooyu nag yàllaa ko def ngir yërmande asalaamaaleykum seen mbokk As Babacar Sadikh Da Costa